may Aïcha moom nag ku sopp morceau bi la nag déggee nag foofu waa Parcelles Assainies yëpp di cousine ci la Samb nee na bëgg na bu baax ci li nga xam ne mooy morceau bi waaye tamit di ko may suñu xarit Mbacke Dioum tamit ak képp koo xam ne yaa ngi côté Wakaam ak foo munti nekk Sénégal bëgg nañu mbokk yi ni ñu def na moom mooy seeti Karim Wade ak pénitentiaire ci tàggatoo bi bu muy génn nag pour fekki li nga xam ne mooy procès bi pénitentiaire. waaw Karim yow da nga rangé ba déjà damay ñaana ma yàlla kii su ma ñëwaatee kii jaaxle na dem sama kër. ñaana ma jàmm rek. man nee naa dama la yërëm mais tamit yéenewu ma la nga génn ndax soo génnee damay wéet. man daal boy maa ngi nii préparé xaaral ma def sama léemu yi tournel na le jigéen du gis sama léemu. tourné wu ma. baaxul ci yow. dama koy gis ndax nga toog fii parce que man bëgguma nga dem. may wéet boo ko déggee da ngay dugg fii de. waaw dugg. yow kay tournel na le jigéen. bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani rahim Macky Sall Macky Sall Macky Sall Macky Sall bu fekkee dañ maa sëf bàyyi ma bul yàq bu fekkee dañ maa sëf na sëf bi dañ loolu rek la bu ma sëful rek mën naa ànd ak suma sagaw ya pénitentiaire wuy ma waaw li ñu may ji ñëpp a ngi fii sayit yu télé yi nekkoon fii rangé nga ko ñaanuma yàlla ñëwaat fii kay léegi sooy génn noo koy def ma ne ñaanuma yàlla ñëwaat fii man xam naa ne ñaanoo fi yàlla mais man tam dama bëgg nga ñëwaat parce que kon damay wéet gis nga benn xaaral ma denc lii boo ñëwee gis nga ma ñamal la tuuti ci li ma nar a def mais yow yan avocat nga am waxuma la avocat gis nga affaire garab yi waaw garabu koko yi ci dañ ma nar a ñoom ne yow ci garabu koko yi dinañ ma ci jàpp dina leer garabu koko yi bi ma koy saxal boobu amuloon doomu koko koko yi meññ na ñu ngi ci wëcci di ci lekk ci xolal ay koko man xiifuma maruma naan ba nga may ay koko dama lay laaj yow sa avocat sa papa xanaa dinañ dem man daal booy man daal lijjantiwuma loolu damay xamale lay lijjanti nu ma génnee fii rek bañ fee ñëwaat yow de ndeysaan yaa ngi dem yaa ngi ñëwaat ñaane ma jàmm ne salamil bi kuf ma ko pénitentiaire man dama ànd ak activité de maa ngi di dem pour man damay dem ni xam nga lan laa jàpp ni maa ngi dem jógee dem point E dem tëdd sama kër yow de point Z sax tey doo fa dem yow xam nga leen le yow actuellement nii dootoo xoolee ma kon pénitentiaire ak prisonnier yow affaire colère ngay seet ñaane ma jàmm rek ma génn nii dem sama yoon ah téema laa ubbil buntu bi ubbil yoon la sax nga bi ma damay dem bu fàttali ne oto baa ngi may xaar Sénégal yëpp xoolal tey ñëpp ci man lañ nekk di wax moom mooy Karim Buzz Karim information loo may woo ma tey gis naa yoon bi non pénitentiaire demal rek quoi maa ngi ñaan yàlla fii yàlla bu ma fi ñëwati yàlla na ma yàlla musal ci fii yàlla naa ko wal ginnaaw su ma demee jàkkaarloo avocat li may wax na dugg seen xel ñu gëm ko yàlla na ma yàlla musal ci kaso bu ndaw bi yàlla na fi yàlla musal du ma fi duggati ba àdduna tukki ni ma ko dig defal nank ni ma ko digalee ngelaw bi génne Modibo Diop yàlla na ma génne ngelaw bi génne Modibo Diop yàlla ma génne waaw defal nii rek tufli ko ba mu tooy te du tee fii nga ñëw fanaan fi yàlla ma yàlla musal fii nañ dem ni mu ñuulee yàlla na jaaree foofu jaaree noonu ñuul ni sama yére yu weexee yàlla na yàlla weexalee sama mbir noonu yàlla ma yàlla musal ci ñëwaat yow moom di nga yàgg a nekk fii may taxaw sa ginnaaw booy tufli fii mel ni lu ñu digal sa sëriñ bi lu salte la lay digal cet yàlla ma yàlla musal ci cet xaar ma puus la cet dem ak jàmm ñëw ak jàmm doomu Abdoulaye Wade Fara Wade Ndiaye Dara Wade Ndiaye yokku ba ca sangum xeer sama papa yaa nag dem ay procès di ko gagné dama ne doomu gaynde lay doon sakk jaam ak jaa dukku jaam ak jaa jàkkaarloo ñoom ñu ne tekk dukku jaam ak jaa da nga bëri wax rek pour lan jàllal